cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di nuyu rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun xibaaru diggi bëccëg gi li ci gën a fës nees kiis lay doon bokk na ci mbirum Dieyna ak rappeur boobee di Bril nag tey jii nag lañ doon jàkkaarloo ak attekat ba loolu nag lañ doon toppee mooy mbirum sàcc téléphone ak itam lii di ndaamar di oto bu ñu sukkandikoo nag suñu naataango yu faree ci L'As du News nag xamle nañu ne Dieyna Baldé moomee ay mbiram daana toogaat xaar ba juróom-ñaari fan ci weeru satus mbar bi ñu dal dee dëgmal ngir rek mu xam ana foofee lan lay mujjee gannaaw bi nga xamante ne dàq nañ loolee procès boobee nga xamante ji ci talaata ji nag lañ ko tàmbali ca tribunal bu Ndakaaru dàqan nañ ko ba juróom-ñaari fan ci weeru satus mbar bi ñu dëgmal bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi faree ci L'As quotidien liberté provisoire bi nga xamante ni tam défense bi da koo dal dee dugaloon yoon da koo dal dee rejeté mbirum Dieyna Baldé boobee lañ ci desandi gannaaw ba ñu ko tegee loxo ni ki talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru août ci atuma 2021 bébé ñu amaloon li ñu mel sax di waa division spéciale bu cybercriminalité Dieyna Baldé moom si jamono ji nag ñu ngi ko yóbbu rek ca pavillon spécial ca hôpital Le Dantec loolee nag la ko waral moo di covid 19 bi bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi fare ci libération yéenekaay nee na daal détenu yi daal dañ leen a yóbbu foofee nag ci boobule établissement ci jamono ji nga xamante ni dañuy xaarandi rek seen période d'incubation laata nag ñuy fekk seen différentes maisons d'arrêt pour les femmes moom Dieyna Baldé moomee nga xamante ni jamono ji moo ngi ci loxol yoon xibaar boobee itam ngeen mun koo jàngee si suñu site d'information bii di syndicalisme.net suñu naataango yeggee leen ko. wax ci leneen loo xamante ni si lu doy waar la xewee foofee nga xamante ni mooy da Bakel ñaari animateurs yoo xamante ni si ay mbalax lañ doon animé ñoom nag ñàkk seenu bakkan gannaaw ba ñu daal di noyé lab foofee ca fleuve Sénégal mu nekk mbir moo xamante ni itam tey jii lañu ko nemee ko foofee nag ca diwaanu Bakel ñaari jeune animateurs yoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan gannaaw bi ñu doon amal as tukki bu ndaw foofee nag la seenu gaal googee daal di diig ca ndox ma ba ñu ñàkk seenu bakkan foofee ca diwaanu Bakel wax ci xibaar yi bi la yoon wax ci leneen ci tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal tey jii nag juróomi doomi aadama la ñu ne ñoo ñàkk seenu bakkan gannaaw test yi ñu daal di def nag tey jii toll na ci 1453 50 day nekk ay cas positif 549 patients guéris la ñu nemmeekuwaat 9 cas yi nekk ay cas contact 43 cas communautaire 31 cas grave 0 cas importé Sénégal ba mu dooree ak léegi mbas mi def na 72 805 cas yoo xamante ni am nañu Covid 19 9025 si jamono ji nag ñoo nekk ci lalu l'hôpital yu ñuy saytu 62 014 ñoo daal di wér benn cas évacué foofee ca bitim réew loolee nag nekk tolluwaayu mbas mi tey ji ci réewum Sénégal wéyal xibaar yi wax ci leneen gannaaw bi nga xamante ni nag police daf leen a tere seenu cant foofee ca ginnaaw raay nag Baye Fall yi nag ñoo mujjee attaqué commissariat bu ginnaaw raay foofee nag la ñu jooree ay xeer yu bare bari ñii di takk der yi laataa ñu fa yàq ay bagage yu bare bari nag benn doomi aadama nag amul ci ay gaañu-gaañu wala mu ñàkk ci bakkanam waaye nag la ca yàqu ay bagage bari na lool ci waxtu wi loolee nag mu nga xewee foofee ca Pikine ginnaaw raay gannaaw nag ba ñu ne amuñu autorisation ngir rek ñu daal dee tëgg seenu cant boobee la merloo nag Baye Fall yi ba tax ñu sànjaafu commissariat bu faree ca ginnaaw raay ci jamono ji nag yoon ubbi na ci ab l'enquête ngir rek jéem a leeral mbir moomee ana lan moo ko sooke ñu jéem a situer les responsabilités ñu dem ba ca diwaanu Touba foofee nag lu doy waar ndoxu taw yi nag daal dee faatu toll ak juróomi tuut tànk yoo xamante ne lab nañu si ndox mi loolee nag mu ngi am gannaaw taw yu métti yi nga xamante ni jot naa wàcc si dëkk bu sell boobee loolee nag dem ba jural askan wi gàllankoor bu rëy njàqare boobee sax moo tax nag Serigne Mountakha di xalif général des Mourides daal dee yëkkati lu tollook 50 millions suñuy koppar daal di koy jox ñi nga xamante ni ñoo loru ci ndox mi ci jamono jooju foofee ca diwaanu Touba mu nekk ab acte boo xamante ni si itam Serigne bi doon na ko ci yenn ci yi nga xamante ni booba ak léegi moo ngi koy def ngir rek wàllu askan wi nekk ci jafe-jafe foofee ca diwaanu Touba. cher internet yu syndicalisme.net ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax lii la ñu amoon yéen yegg leen ci xibaar di jaajëfal képp ku ci jàpp ba mu daal dee yemb lu mooy loolu itam ñu ngi leen di dig daje ëllëg ci waxtu wi lee ci beneen jotaay xibaar fii ak boobu ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme jaa ngeen jëf.